أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki jullit yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq te du sàkk si yéen ñaan di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab seen bii nag dañ fiy faral di fi joxe cours nahwu ak i'rab moo tax ñu ngi lay ñaan fekkente ne yow bépp nahwu wal i'rab yittal na la ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo yi bu ko defee bépp vidéo bu ñu mën a dugal ci biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot ci en temps réel seen bi nag dañ fiy jàngale i'rab terre à terre mooy i'rab bu ñu joxe fii dañuy jël suñu temps daal di koy expliquer ba mu leer nañ ba ngeen mun kaa comprendre parce que la plupart man damay gis ñoo xamante ne dañuy jàng bëgg nañ lool lughatul arabiyya ñu ngi koy jàng mais seen problème mooy i'rab bëgg nañ nahwu lool waaye i'rab daal mooy seen problème moo tax ñu ubbi seen bi jagleel ko nahwu wal i'rab nga xamante ne dañ fiy jàngale nahwu ak i'rab tey nag suñu leçon tey bi nag moom mooy jumlatul fi'liya jumlatul fi'liya moom la ñuy jàng tey jumlatul fi'liya nag moo boo ko déggee mooy jumla bu commencé fi'lul maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amri bépp jumla boo gis nga xamante ne dafa commencé fi'lul maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amri xamal ne jumla boobu jumla fi'liya lañ koy tuddee jumla fi'liya la tudd moo tax nag chaque jour ma leen di ñaan bépp leçon bu ñu fi joxe leçon na ngeen xool lu mel ni seen kaye ngeen yore seen bic bépp i'rab bu ñu joxe ci fii ngeen bind i'rab bi ngeen koy jàng bu ko defee yàlla dina leen dimbali bu baax a baax lu bëree bëri di ngeen ko xam ci wàllu i'rab dina leen dimbali bu baax a baax ci seen njàng léegi mu ne al amsilatun misaal mu joxe ci ay misaal pour mu jàngal la pour nga xam lan mooy jumlatul fi'liya al misaalul awwal mu ne lama al barqu awazi'bu yasqudu salju الإعراب أول لمع فعل ماضي مبني على الفتح البرق فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لمع فعل الماضي مبني على الفتح البرق فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره أوازعب والإعراب فعل الماضي مبني على الفتح الذئب فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره فعل ماضي الذئب فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره يسقط الثلج والإعراب يسقط فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره الثلج فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره يسقط فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره ثلج فاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره يستض البرد والإعراب
يصطد فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. البرد فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. يصطد فعل المضارع مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. البرد فاعل مرفوع وعلامة رفعه دمة ظاهرة في آخره. اقذف الوردة اقذف الوردة اقذف الوردة. والإعراب: اقذف فعل الأمر مبني على السكون وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الوردة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. والتكرار: اقذف فعل الأمر مبني على السكون وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الوردة مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. خذ الكتاب خذ الكتاب خذ الكتاب. والإعراب: خذ فعل الأمر مبني على السكون وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الكتاب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. وتكرار: خذ فعل الأمر مبني على السكون وفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الكتاب مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. bu ngeen seetloo lii lañuy wax jumlatul fi'liya. bépp jumla boo ko xam ne dafa commencé fi'lu maadi mooy lama al barqu awazi'bu loolu fi'lu maadi la commencé, kon jumla bi jumlatul fi'liya lañ koy waxee. wala jumla bu commencé fi'lul mudaari mooy yasqudu yastaddu, xam nga fi'lul mudaari la, kon jumla bi jumlatul fi'liya lañ koy tuddee. wala mu commencé fi'lul amri mooy iqdif ak xuz, xam nga fi'lul amri la, kon jumla bi jumlatul fi'liya lañ koy tuddee. kon nu ngay comprendre luy jumlatu si buñ la laajee lan mooy jumla fi'liya. jumla fi'liya mooy jumla bu commencé fi'lul maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amri. bépp jumla bu commencé bépp jumla bu commencé fi'lul maadi jumla fi'liya, wala mu commencé fi'lul mudaari jumla fi'liya lañ koy tuddee, wala mu commencé fi'lul amri jumla fi'liya lañ koy tuddee. moo tax mu ne al bahsu nañ xool. نعرف مما تقدم أن كل مثال من الأمثلة السابقة يسمى جملة مفيدة لأنه تركيب يفيد السامع فائدة تامة. وإذا تأملنا هذه الجمل وجدنا كل واحدة منها مركبة من فعل وفاعل. ولأن كل جملة من هذه الجمل مبدوعة بالفعل تسمى جملة فعلية. lu mu wax fii mooy lu ma leen résumé fii mooy bépp jumla bu commencé fi'lu maadi wala fi'lul mudaari wala fi'lul amr, jumla boobu jumla fi'liya lañ koy tuddee. bépp jumla bu commencé fi'lu maadi mooy lama wala awa, jumla boobu mooy jumla ñaari jumla yu njëkk yi, boobu jumla fi'liya lañ koy wax. wala jumla bi commencé fi'lul mudaari mooy yasqudu ak yastaddu, jumla boobu jumla fi'liya lañ koy tuddee. wala jumla bi commencé fi'lul amri lu mel ni jumla xuzil kitaab wal iqdif, boobu tamit jumla fi'liya lañ koy tuddee. loolu la résumé fii. waaw fi'lu ak faa'il bu ñëwee rek xamal ne jumla fi'liya lañ koy tuddee. loolu moo tax mu ne al qaa'id kulla jumlatin tatarakkabu min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatul fi'liya. boo jàngee qaa'id bi rek yow di nga xam daanaka maanaa bi.
mu ne kulla jumlatin tatarakkab min fi'lin wa fa'il tusamma jumlatul fi'liya mu ne bépp jumla boo xamante ne entre fi'l wa fa'il la bépp jumla boo gis mu nekk fi'l wa fa'il xamal ne jumla boobu ñu ngi koy tuddee jumla fi'liya bépp jumla boo gis mu nekk fi'lu ak fa'il xamal ne jumla boobu ñu ngi koy tuddee jumlatul fi'liya lii bu ngeen ko jàngee dina leen dimbali bu baax a baax ci seen njàng yi. bu ko defee xam naa vidéo bi sori na lool maa ngi leen di ñaan ngeen dooleel seen bi nag nu ngeen doolelee seen bi mooy ngeen abonné wu ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo yi bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal incha allah si biir canal bi ngeen mun kaa jot en temps réel. haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ayyuhal ixwa.